tégu pour digël sëriñ bi amna ñoo xamni ci italien la joggé barki dem la fi ñow man na wax italien sax ngeen dégg mom ki xamna li wax man nga ko jox parole mu waxal bopam comme semaine baram bu la tudu bo man jotna jaar ay dëkk yu bari europe ma alhamdullah xaw fa gëj bo yag fi tuti yalla ko may di nan defa wa bon italie france belgique hollande ma bima ñëw xawa yag tuti defa xam nga rek ay problème amon xaliss amato jëg jëg yalla xit may nan ak ay affaire yoy defa mais wax deugal sant na yalla bima ñëw fi parce que bon lepp gën na sama xel quoi même cigarette tok na ab dir bo xam taxatuma ko te man na fi joggé c'est fini dotuma ci jaara dal ci carton yalla sama amna âge bo xamni fu mu ni motax xalé fi nek tam lool la leen di digël dal parce que man ma leen mak man amna presque 43 ans do leen digël buñ fi joggé ñu baña delu wat ginaaw quoi delu ci lo xamni day sonalat sen wajur parce que fi ku fi joggé rek normalement war nga mëna continuer nak dem recht dolo quoi comme niko hollandais di waxé dox tout droit dal baña delu wat ginaaw moy sama